Haamaan alkuna léegi danañu xam nag lan moo ci des njabootu Moussa googu fan lañ mujj ndax dañuy des seen pas-pas seen ngëm-ngëm ànd ak Moussa ndax ginnaaw ay at bi ñu dundee ci ay misère ay jafe-jafe ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu gis nga mi ngi noonu day mel ni da leen indilaat lenn ci alkaande gi yàlla alagoon kii di Haamaan lu ma dégg nga wax ko ndax ak ngeen ca place ba fi nga xam ne ñaari soldaar fa lañ dajewoon ndax gis ngeen fa armée ba mujjee kenn muccul ñëpp a dee ndax gis ngeen yaramu Firawna mu bokk ca ñalab loolu gis ngeen ko ci jotaay bii passé ajal ya mawlaay skara ñeel na la tontu ma aha kay noonu nga ko waxee noonu la de Firawna dee na de alku na de lam na kon boog Firawna dee na ne yëg leen ko yéen ñëpp kàngu naay Misra ga wéet na la moo tax yenewu leen aw yenamam la moo tax andiwu leen ab kooram demal ci sama ki topp ci man muy maram bi taax nga wax ko xibaar bi xibaarkat yëpp nañu wàcc nañu ànd ak soldaar yi nañu dugal Firawna ci dëkk bi bu ko defee ñu defar ko nag taxawal nag dëj bi nag denc ko nag denc gu gi ñu war a denc buur denc gi nga xam moo la yore denc yàlla ji خبر حجابي أنه قد نزل بي الآن taxawal ما يشغلني عن الناس waxal ñi ma wër nag man kon musiba wàcc na ci man حتى أفرغ léegi nag dootuma soxla kenn ci nit ñi kon nañu tëj sama bunt ba ma pare samay ñaan yi may ñaan ak tànnloo gi may tànnloo sama yàlla ji man ngaa dem cëy seen lii la ko Firawna dénkoon ni ko bu ko tijji lu dul ci mbooloo rawatina ñi encensé kilifa yi ma jege ñu bokk ci famille bi ñooñu donc boo koy tijji na ko tijji dénkaanam laa ngi ni moom Firawna léegi dara ñoratuma alal soxlaatuma ko soxlaaluma alalama soxlaatuma ay ndàmmam ooram soxlaatuma ko ndénkaan lii moom a dénk mu tedd li moom dong moom a ñor est-ce que loolu dëgg la xam naa kon fan la jëm fa trésor fa Firawna denc fa Firawna denc la jëm de fi nag kenn daaw fi dugg ca Firawna ne woon na ko kees gii ma la jox secret yi état ci la nekk secret famille bi ci la nekk seen secret buur yi fi jaar ci la nekk bu ko tëjji lu dul ci kanam mbooloo nga koy tëjji waaye est-ce que loolu la def wala mu yëglu def na léegi nag ma xool bërëb bi lu fi nekk nag seet tet li lu mu or ay or waay ay or waay ay waay jamaa ngi nii waay jawhar muy jamaa cay ay waay am naa or waay yaakaar naa ne day dana jariñu waaye daa mel ni buntu baa ngay tëju de buntu ba tëju na de dañoo tëj buntu bi ku tëj bunt bi ana Haamaan Haamun yàlla ji ana sa jaam bi sobe ma bu yoxoo kenn du ko dégg Allah cay prison bi mooy prison dëgg na kon daa mel ni mi ngi jot wàllam moom tamit
amel moom Haamaan mi ngi jot wàllam de maa ngi bëgg a dee daa mel dañ may xoj am na ku ko feeñu de raw na xam ngeen ne dafa lab waaye feeñu na ko de ndeysaan lan la koy wax هل أغلقت الباب خلفك؟ ndax yaa tëj bunt bi إذا kon boog لقد أغلق عليك إلى الأبد. tëj nañ la ba àdduna tukki dootoo génn fi yow déet waay لا تحاول bul jéem a tijji bunt bi mënta tijjeeku yow Haamaan mënta tijjeeku يا هامان. yow Haamaan déglul ma wax la لو كنت أمينا صادقا boo doon ku wóor ku dëggu لأنني كتبت في وصيتي ndax ndénkaan loolu ma la dénk dama caa bindoon ni تفتح قبو كنوزي bu ko dindi mukk bu dindi samay mbàndam lu dul ni am mbooloo fekk مجلس وراثة ci ñi nga xam ne ñoo war a donn nguur gi ولو كنت دخلت معهم su fekkoon yaa ngi ñoo ma ànd الوزراء wala nga ànd ak ministre bi sax والحراس wala gardien yi ñi may gàdd تركت وراءك من kon di nga bàyyi sa ginnaaw koo xam ne dana ko mos a ubbi kon lii kenn ko لكنك waaye yow خائن warukat nga كذاب. fenkat nga bul wax loolu kon nag لن تجرؤ على دخول هذا المكان kenn mënu fee dugg nag إلا وأنا ميت. lu dul man damaa dee kenn daaw fi dugg kenn mënu fee ñemee dugg man la Haamaan nag maa fàtt léegi nag أترى كيف أوقعت بملك di nga xam nan nga ma عظيم dugale man buur bu toll ni man nga dugal ma ci musiba أن يموت أمام ثلة ba mu dee ci kanamu am عزلاء mbooloo moo من xamee ni ñu tuuti lañ ay jaam lañ ma dee ci seen kanam deegu bon كنت يا تلومني مجدوبا. وتحتقرني yaa ma doon yedd di ma xeebal كلما أحجمت عن قتل موسى. su ma bëggee rey Moussa rek nga teg ma dil كنت تدرك مخافتي ndax sama ragal أن xamante ينزل بي مثل dama ما ragaloon نزل بقارون. musiba wàcc ci xaarum dal ci kaw waaye yow da nga doon may doon ñimeeloo rek إن موسى لقدير Moussa yàlla Moussa ku man la li muy def لكن الإيمان به waaye ngëm gi nag كان moom يخوفني مجد man daal daan naa ko bëgg a gëm daan na ma wëlbati sama réy moo ma teree gëm ودون ذلك الحياة ba dee dund naa ba dee ca gëmuma te waroon naa gëm Moussa هذا كان حتما علي أن أراوغ موسى loolu tax ma bëggoon a dal ci kaw وأن Moussa أتورط فيما ورطتني فيه. léegi nag la ma duggoon yëpp di nga ci dugg yow هامان day wuyu kat الذي خسف بقارون li alak xaaroon alak ko ak alal هو suufam sax الذي أماتني الآن man moo ma rey moo ma labloo وهو الذي يميتك وشيكا yow tamit moo lay delloo nga انهيار صناديق الذهب boyetu or yi yëpp ak birig na dal sa kaw مرتبة بنظام مرسوم lii nag dañ ko bind organisé ko يربط انهيارها loolu tax nag la koy firndeel mooy bâtiment bi ci sa kaw lay daanu ndax yaa may dégg déedéet Haamaan du déedéet بعد فترة وجيزة waa mu diggante bu gàtt nag تتمكن من soo jàngatee samay leeral soo ko jàngatee ci ngay doog a dee xaw rek bâtiment bi mabbu sa kaw ba nga jàngat li ma lay wax la ma la doon wax yëpp di nga ko jàngat tey nga doog a dee lu mu dégg rek da yaakaar lu koy génn la أين ana nga yow mi doon wax ak man كلمني أنا سامع لك كلمني waxal ak man أنا صامت صامت maa ngi ni teg أين foo nekk cey أمام المخرج ana fu may jaar ba génn waay أكاد oh mbokk yi ma ngay dee nag biir yaa ngay wàcc waaye day fàttaliku lépp lu mus a def ci lu bon lépp lu mus a def rek dana ko fàttaliku ba muy fitnaal jabaru Firawna oh allahu akbar ba muy teg dil Firawna ay bëri ci suufu état dañuy naxaate rek ànd ak état di ko nax rek wala ànd ak sëriñ di ko nax rek dil rek yàlla ñu ci yàlla musal mbokk yi gis ngeen Haamaan a ngi noonu yàlla nga koy alak waaye mi ngi fàttaliku lépp lu mus a def ci lu bon lépp lu mus a def ànd ceeg Firawna kompaloo ko yàlla nga ko koy wan mi ngi noonu ngeen ko suivre
moo tax nit ki bu génne buy nekk ci lu bon ba àdduna di dee ba deewam dikkal ko sukuraat dikkal ko lépp lu mus a def ci lu bon daf koy fàttali ko xamaa ngi noonu ngeen gis mi ngi alku waaye lépp lu mus a def ci lu bon rek mi ngi koy fàttali ko mu mel ni tey la Firawna feeñu na ko nee na ko mbir maa ngi noonu bâtiment bi dana màbbuj sa kaw waaye la ma dul dugaloon ñëpp ba ma dal ci ko yonent Yàlla Musaa di ko topp aku nitam ba yàlla alag ma rey ma ci kanamu mbooloo mi loolu tey la alagoon fi ki nga xam ne mooy Qaaruun yàlla màbbu suuf ci kawam ca alag ma dee ci ndox mi tey loolu moo lay alag nga dee ci suuf bâtiment bi or bi nga doon xëccoo ak jamaa yëpp sa kaw lay daanu waaye di nga fàttaliku lépp loo mës a def kon gis nga Haamaan a ngi noonu waaye nit yi Muusaa yaa ngi noonu yàlla muccal na leen kon yàlla alag na Firawna alag na ñi mu àndaloon alag na Haamaan Misra daanu na état ba daanu na mi ngi noonu léegi nag nitu Muusaa mucc nañ ña nga nee na ci géej gi di sant yàlla ña ngay bàkk yàlla ña ngay kañ yàlla ñi ngi naan yow yàlla day ñi ngi lay bàkk ñi ngi lay kañ yow mi nga xam ni yow yaa yàlla ju màgg ji yow mi nga xam ni yow yaa yàlla ju tedd ji say kéemtaan yàlla gën naa yaatu gën naa fés waaye gis ngeen kalimu Muusaa yi noonu ñi ngi jàkkaarloog Firawna na mu alagee na mu alkoo ca ndox ma jëmm ja géej ga bëggatu ko sànni na ko ci biti ndax ku yàlla gedd lépp yàlla da lay gedd ci géej kenn la ci kéemtaan yàlla yi kenn la ci ki nga xam ni mooy jaamu yàlla yi ndeysaan nee na lépp lu tool yaag pale yaag alal jaag lépp nërmeelu na lépp daan yàlla yow muccal nga ñu ñun yàlla yow yàlla cay ndeysaan bokk gis nga ya non dee nga wàcc na ca noonu ya ñii di war ci kaw fas daanu dee ñii war ci kaw sareet ya daanu dee nit ñay daanu ci diggante buusi géej ya di nërmeelu Firawna it alku na dee na ni ñëpp waaye dégg day wommat na Firawna sànni ko ca biti Firawna mujj na ci alkaane mujj na ci toroxtaange waaye mbokk yi nit yonent Yàlla Musaa yi ña ngay diir Firawna gaañu na lu yàgg nag léegi génn nañ ca jaamu gañ nekkoon ay jaam léegi nag ñi ngi commencé dund gu neex day mel ni ñi ngi bëgg a fàtte nag waaw ñi ngi bëgg a fàtte ña ngay commencé nag di saata gaay ñenn ca ñoom waaw ca mooy bu mbas amee rek musiba am ñëpp dellu ci yàlla bu yàlla yëkkatee mbas ba nekk di musiba ba dund commencé neex xéewali commencé ñëw ñu daal di fàtte yàlla commencé demaat ci àdduna waaye ndax yonent yàlla Musaa dana leen ca bàyyi jigéen ñaa ngi noonu gis ngeen di way kon gis nga ñu ngi noonu di way rek yi nag saatagaay la loolu moom ñu bëree koy def daanaka xew-xew yi amoon jamono ji ci wàllu coronavirus bi gis ngeen ñu bëri tënku nekk ay julit ñi daawul julit sax commencé julit ndax tiit ak musiba waaye gis nga di bu yàlla commencé teggi rek da ngay gis nit ñi moom dañuy daal di beew nag commencé delluwaat ci bëgg àdduna commencé delluwaat ci caatagaay waaye ndax nañ leen ci bàyyi Musaa ñëw nag pour wax ak ñoom gis nga ñële ñoon affaire bi neex na de tuskare ñeel na leen ñi pecc ma lañ seetaani woon أتتركون الصلاة خلف موسى ndax da ngeen di bàyyee jaam julli ci ginnaaw Muusaa من زينة القوم di topp ñi nga xam ne àdduna leen tax a jóg ويلكم tuskare ñeel na leen أتتركون الصلاة الخاشعة ndax da ngeen a bàyyi julli toroxlu gi الصفق والرقص والمجود jënde ko ak fecc ak yooyu dem leen ci yonent ba waay ngeen bàyyi seen caaxaan yi بسم الله الرحمن ngi tàmbali الرحيم tur yàlla mi yërëm jaam yi àdduna ak àllaxira
يا بني إسرائيل اذكروا yéen war bani Israël fàttaliku leen xéewal yi ma leen defal xéewal yi ma leen dottil وأني فضلتكم man ma dem ba gënal leen ci àdduna bépp بهذا العبور ndax jaar فضلنا على العالمين ndax jéggi géej gi moom lañu gënal ألم ci àdduna bi يفضلكم الله على فرعون yàlla xanaa mu ci leen وهو Firawna أعلى ملك في ca العالمين mooy gën a buur bi gënoon a màgg ci àdduna انظروا xool leen وأنتم أذلاء عزل da ngeen ne nekkoon nit كيف toroxlu نصركم وخذل nan la leen yàlla dimbalee toroxal Firawna yàlla muccal leen ليس labal Firawna كذلك alkuwul لكن kenn الله رأى فينا ما لم يره في الناس yàlla da koo gis ci yàlla daa gis ci ñun gisul ci nit فميزنا عليهم yàlla ràññee ci ñoom يا بني إسرائيل yéen waa banu Israël واتقوا يوما ragal leen bis bi nga xam ni تجزي نفس عن benn نفس bakken du fa شيئا fay beneen bakken ولا dara يقبل منها شفاعة kenn du fa nangu ak tinu ولا يؤخذ منها عدل kenn du fa jël ak ولا maanu هم ينصرون kenn du fa dimbali kenn fàttaliku leen bis هناك boobu بعث بعد الموت ndax bu ñu deewee dañuy dekkalaat أتصدقون ذلك ndax yéen gëm ngeen loolu yéen dekki est-ce que am na بعث بعد الموت dekki ginnaaw dee أعتقد ah mën nañ ko gëm إنما de المحسن يطيل الله أيامه على الأرض ah ku ay rafetal yàlla da lay may fanu gudd ويميته موتا dara du la laal doo dee فطول sax العمر غاية الغايات kon kay bu gudd dund bu gudd kay mooy li nit ki soxla loolu kay moo am solo rek وإذ نجيناكم ba fàtte ko yéen waa bani Israël bañ leen muccalee ci Firawna يسومونكم سوء العذاب ñu leen di teg ay natt yu ñaaw يذبحون أبناءكم ñuy rey seeni jigéen ñi di نساءكم dundal seeni góor ñi وفي ñu rey seeni ذلك góor di dundal seeni بلاء jigéen من ربكم loolu am nattu la woon bu mag a mag bu leen Firawna tegoon yàlla muccal leen ci cey fàttaliku leen loolu وإذ فرقنا بكم fàttaliku leen it ba ñu xaree géej ga mu ñu muccal leen Firawna lab وأغرقنا آل فرعون ñu labal Firawna وأنتم ak njaboot ca yéen boobu yéen a ngi jàkkaarloo Firawna di gis muy lab allahu akbar cët tët tët gis ngeen ñële ñoom ña ngay jaamu seeni xërëm ñoom seet tët tët gis nga waa banu Israël yàlla nee na li ëpp ci alquran maa ngi nettali seeni jaar-jaar waaye gis nga fu leen yàlla muccale rek ñu nekk di jaamu ay xërëm انظروا اجتماعهم حول أصنامهم xool leen gars yi niñ dajaloo ci yàlla هذه gi الطقوس تجمع وجدان القوم ñu may وتوحد day قلوبهم dajale nit ñi di dundal seen xol yow Moussa يا موسى waaye yow Moussa nag yow اجعل tamit لنا إلها waaye wutal ñu كما yàlla لهم آلهة comme ni suñu gars yi amee yàlla ñu ngi noos ñoom ah gars yi ngi fàtte de allahu akbar يا قوم yéen sama nit يا أصحاب موسى yéen niti Moussa إن رسولكم يأمركم بالرحيل عن هذا المكان Moussa nee na ngeen ويقول jóge fii لكم nee na ngeen mi ngi leen wax ni هؤلاء كفار ñi ay yéefar lañ وصائرهم إلى هلاك seen mbir ca alkaane lay mujj وكل ما ترون من صنيعهم lu ngeen gis فهو ñu koy def ci lu bon rek أتكفرون بالله ndax yéen da ngeen a bëgg a weddi yàlla وما زالت رمال البحر في أرجلكم ca ba tey suuf gañ labaloon Firawna mi أما seen taal تسمعون دعاء نبيكم xanaa déggu leen li yonent bi wax ما لكم لا تجيبون dem leen wuy ji yonent bi ما أعجبكم فعل هؤلاء xanaa ñii إلا seen i jëf buñ leen أنكم yéen قوم تجهلون ñii dañoo réer buñ leen def bu leen ko def معذرة للقوم ñu ngi jéggalu ci nit ñi فإنهم ما زالوا حديثي ñii dañoo bees ci diine nag bàyyi ko xel nag bàyyi ko xel ñi وبالأصنام التي يعبدونها jaamu yi xëy mi doon jaamu day daal si ñoom العبودية نفوسكم dama ni هيا هيا فقد dugg ci رحل njaamu dafa نبيكم nekk seen xol rek dem leen jóge leen fii بسم الله الرحمن ñu ngi الرحيم tàmbalee tur yàlla mi yërëm jaam ñi àdduna ak àllaaxira وجاوزنا ببني ñu jéggil waa إسرائيل banu Israël géej ga muccal leen فأتوا على قوم يعبدون ñu ñëw ci aw nit fekk ñuy jaamu ay xërëm nag ba ñu jéggee géej gi ñu ñëw fekk ñuy jaamu ay قالوا xërëm يا موسى اجعل لنا ñu ne إلها Moussa ñii كما ni ñuy jaamoo seen yàlla yi tee nga ñëw wutal yàlla comme ni ñuy amee yàlla قال إنكم قوم تجهلون Moussa ni leen yéen da ngeen a réer de yéen jaamu xërëm إن هؤلاء متبر ما هم فيه ñii ak alkaane ci lañ nekk وباطل ما كان lii ñu nekk ay neen la du dara قال أغير الله أبغيكم ndax da ngeen di sàkku jeneen yàlla judul yàlla di ko jaamu ca yàlla mooy borom àdduna bi صدق الله العظيم allahu akbar kon loolu la leen Moussa wax jéggi nañu rek gis ñu jaamu xërëm ñu ne yàlla kon
ñi ay seen yàlla la ñuy jaamu kon Moussa wutal ñu yàlla comme ñi amee yàlla waaye nga gis nii ña nga ca àll ba ànd ak yonent yàlla Moussa léegi orientation yi moo leen dese gib yoon yi leen Moussa teg yow Moussa ndox mi jeena ñi ngi bëgg a dégg mar yaa ñu génne ci àll bii yow da nga ñoo bëgg a suul ci suuf sii ay waay Moussa ñun ñu ngi bëgg a dégg mar ñun xamuñu lii de kon ñooñu ba tey mooy ashaabu du'ful iman yow Haamun ñun dañoo toogal Misra ñuy lekk mburu ba duñu xiif ngeen génn ñu fii pour xiifal ñu cay loolu moo tax ngeen ndax da ngaa bëgg a rey sunu doom yi ak sunu jur gi ci mar yéen sama nit إن موسى قد توجه إلى الله. Moussa jublu na ci yàlla di ko ñaan ورفع يديه ضارعا يستسقي. yëkkati na loxoom yaa di toroxlu ci kanam yàlla di ko ñaan ngir may leen ndox di ngeen bëgg leen léegi ndox léegi ñaan gi nangu incha allah. xool leen Moussa tuskare ñeel na lu muy def nii moom Moussa Moussa daa mel ni daa jël yat ba jëm ca montagne ba di dóor ca montagne اتجه إلى الصخرة ba kii ca montagne ba la jëm يسدد إليها عصاه. daa mel ni yat wala cay dóor de lu xew إن ربه أمره أن يضرب yàlla بعصاه moo ko digal mu dóor yat wi ci xeer wi ci montagne ba allahu akbar montagne ba commencé génn nag ay bëti ndox mu nekk fukki bëti ndox ak ñaar te ñoom fukki famille lañ ak ñaar léegi nag mooy bëtu ndox bu nekk ubbeeku comme robinet di tuuru dem leen xool leen انظروا آية الله xool leen kéemtaanu yàlla xool leen فجر الماء من yàlla الحجارة. ballal na ndox mi mu jóge ci montagne yi allahu akbar يتفجر الإيمان من قلوبكم kon yéen ngëm yàlla daa war a ball ci seen i xol قلوبكم أشد قسوة من waaye هذه seen xol yi الصخرة. moo gën a wow xeer انظروا xool leen kéemtaan yàlla انظروا يا بني إسرائيل yéen waa bani Israël xool leen انفجرت من الحجر ndox mi génn ball na ndox di ci fukki bëti ndox ak ñaar بعدد أسباط يعقوب mooy tolloog sëti Yaaqub yi أصولكم mooy tolloog seeni ليعلم famille كل بيت منكم ku ci nekk ci yéen famille bu nekk mën naa dem xam ban fan lay dem naane ku ci nekk demal famille bu nekk àndal ak ña nga ànd ngeen dem naani foofu robinet boobu yéenay borom allahu akbar beneen kéemtaan a ngi noonu bu feeñ yonent yàlla Moussa nga gis ni kon ba ñu génn الله الرحمن الرحيم ñi ngi tàmbalee tur yàlla mi yërëm jaami ci àdduna ak Allah وإذ استسقى fàttalikul ba nit yi Moussa yee ñaanee yàlla ñaan pour mu ñaanal leen ndox ma wàcc الحجر ñu may ñu naan mu daal di dóor yan wa ca montagne منه اثنتا ñaar عشرة fukki عينا bët ak ñaari ndox daal di ball ndox ma commencé علم كل أناس famille bu nekk daal xam na fan lay dem ba naan ca xat-xat lootu am Allah كلوا واشربوا من lekk leen ca naan الله lekk leen wërsëgu yàlla waa nga ولا تعثوا في الأرض مفسدين waaye ngalla waaye bu leen yàqati nag صدق الله العظيم ma ngoog kon Moussa aw nitam a ngi noonu ñaandu nañ ko ginnaaw bi nga xamee ni yàlla muccal na leen ci Firawna ñu nekk ca àll ba ñu war leen a tarbiya war leen a tàggat war a defar seen nguur gis nga ni jaamu nañ fa ay xërëm ci ginnaaw ba dem nañ ba gis aw nit wu jaamu ay xërëm di war seen yàlla di ko jaamu ñu ni Moussa ñun kat wutal ñu yàlla comme nit ñi amee yàlla di koy jaam Moussa li leen yéen da ngeen a réer ñii li ñuy jaamu du dara ay caaxaan la ndax da ngeen a bëgg a watte jaamu yàlla di ko jaamu yu xërëm mukk bu leen defati loolu li am daal mooy ngeen jaamu yàlla moom kese ci wéetal ko ñu dem ba ca digg àll ba mar dam na leen xiif nañu ñu ni Moussa ndax dañoo génn fii indi ñu fii pour rey ak mar ndax ñi nga woon Égypte toog di naan di lekk suñ dara manqué wuloon kon de war a ñu woon a génn fii coow la bari ñee di wax fee ñee di wax fee Moussa ñaan yàlla mur pour yàlla may la ndox mu ñu naan yàlla ne ko demal nga dóori xeer wa montagne mu jël yeen ko dem dóor ko ci montagne ba def fukki bët ak ñaar bu ci nekk di xelli comme robinet ñu nekk fukki famille ak ñaar di seet Yaaqub ya ku ci nekk daal di dem jawali ca benn bëtu ndox di naan ndox mu sell ndox muy faj ndox mu barke naan ba man di wér péng xam ni kon kéemtaani Moussa yi ñu ko yàlla may ba tey mi ngi wéy ñu daal di nag doog a dellu ginnaaw dellu ci Moussa nag ànd ak moom kon foofu la jotaay bi yem incha allahu taala xam ngeen ni déggu leen ci Moussa Samiri gisu leen ko ci
xalqa bi indi ko déggu leen ci Moussa ak Xadir ndaxte jotaay la boo xamee ni dundu yonent yàlla Moussa dañ ko résumé rek lii ab résumé ab tënk la woon li ëppoon solo mooy kuy woote ci tawxiid di woote ci wéetal yàlla di wane ni jenn yàlla moo am muy kenn ki nga xam ne mooy Allah amul jeneen yàlla loolu film bi daf koy jàngale waaye jàngale gëm koy gën a jàngale mooy wane ni ki man kenn la muy Allah subhanahu wa taala ndax ki nar a indi tawxiid ki nar a indi wéetal yàlla jàngale ni amul benn bu alal joo am doole joo am kattan boo am kenn ko jox muy yàlla mu daal di nag jël loola kattan doole man-man arme jox ko Firawna teg boppam fu kawe yëkkati boppam fu kawe amatul lu muy ragal amatul lu muy faale lu ko neex def jàpp sëti yonte yàlla Yaqub ya mooy mu Yusuf ak mbokkam sëti yonte yàlla Yusuf ya di rey góor ña di dundal jigéen ña def leen ay jàmm yóbbu leen ci bërëb bu ñuy wax Sufra ñu koy liggéeyal di ko génneel or di ko tabaxal ay étage di ko tabaxal ay yoon lu nekk ñu koy defal amul fayee ko amul dara travaux forcés ku judd dëgër rek ñu yóbbu la fa doole jooju mu ngi Firawna yor ko fitna leen fitna te kenn mënut a kii wane dooleem wane ne mooy yàlla ju mag ji xaw ma jeneen yàlla jurul man kon man maa yàlla ji yàlla nag wan ko ni doo yàlla Moussa juddu ci at moo xam ne Firawna ca la programme woon ni góor gu ci juddu ñu rey la ndaxte géntoon na gént koo xamee ni la muy firi ba ko borom xam-xam yi firi léegi mooy moom day li ko nar a folli léegi mu ñëw ca góor lay doon mu ne kon xale bu góor bu judd rey leen xale bu jigéen bu juddu bàyyi leen mu dund noonu ba loolu amee nag yàlla dogal di wane kattanam di wane ni moom dongay buur moom dongay yor kattan suñ borom subhanahu wa taala Moussa juddu ci at mi Firawna waroon a reye ndax daa mu jël programme at mi mu rey at mi mu bàyyi at ma waroon reye ci la Moussa juddu yàlla ne yaayam teg ko ci gaal teg ko ci ak bant yóbbu ko ca ndox ma nga sànni ko fa inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al-mursalin danaa la ko dellu si danaa ko def ab yonent mu am confiance teg ko ca loxo yi mu daal di dem teg ko ca ndox ma mu dox ba ca pale ba buur jot na ca Firawna jot na ca jabaru Firawna jot na ca waa lii lan la ñu ne lii kat ak kees la ñu tëjji ko ñu gis ci xale bu góor bu leer nañ Firawna ni rey leen góor la soxna si ni ko lan bu ko rey mën naa mu jariñu wala ñu jàpp ko sax doon loolu am na Moussa nekk ca pale ba Firawna may na ko loola may na ko soxna sa ma ngay lekk ca lekk buur di sol yére buur di dund buur ba màgg xelam ubbeeku mu xam ni Firawna mi di woote ci ak weddi yàlla ak kéefar Firawna du dara ndek du yàlla commencé nag di jéet ay xaritam di leen jàngal diine di leen xamal diine di leen xamal ni yàlla doo nga yàlla ba benn bis ñaar ci ay mbooloom ak keneen jaamaarloo Moussa ñëw dal ci kaw kenn ko dóor ko mu génn àdduna Moussa ragal nag daal daw génn bi mu génnee daal di dem fa dañuy wax Madiana ca yonti yàlla Suayb yàlla dogal mu dem fa Suayb bu liggéey loo ko juróom-ñetti at ba fukki at may ko soxna ba mu ñibbi si yàlla def ko yonent mu war a dellu ca pale ba war a dellu ca ka ko yoroon di wane ni mooy yàlla muy Firawna mu dem nag war koo wàddeloo ko ci yàlla bis boobu la Firawna nekk noonam di ko waajal di ko tëgg di rey ay nitam di leen fitnaal ba nga gis ni day sànni mbir mi daal mujj na ëppi loxo Firawna mayeetu leen dara Haamaan nekk ci wetam rek naa bi nga xam ne Haamaan moom diil ak dóor ñuy wax dóor ak naxaat moo ko taxaw na laqatu ca xeer ya fa Firawna jaamoo yàlla génn foofa wane na moom doomu yàlla jël kon daa ñëw pour liggéey Firawna nax ko ba fes dugg ca pale ba nekk nag koo xam ne mujj na nekk noonu bi gën a mag lu Firawna dugg moo ko ci dugal lu Firawna dugg moo ko ci dugal Firawna mujj na alku Qaaruuna it alku na Haamaan alku na kon mbokk yi film baa ngi noonu Moussa aw nitam a ngi noonu kon ki nekkoon ci kàddu gi ci sàkku ci yéen ñaan mi Mame Bokar Cissé moo leen traduire film ci olof